wattaqullah mooy garde fou yi moo ragal leen yàlla bañ a topp bakkan bañ a déglu ma sàmbaak demba moo xam ne du wax dëgg du ko def la'allakum turhamun muy mujj ga mooy résultat ba ñëpp duggaat ci rahma yërmande ji nga xam ne mooy yërmande yàlla ju yaatu ci fa aslihu bayna axawaykum borom bi wax ak bokk dañ koy defar dañ koy rattaxal dañ koy nooyal dañ koy taaral dañ koy dundal dañ koy suuxat fa aslihu bayna axawaykum jullit dafa war a nekk ci niveau bu njëkk bi gannaaw sa borom dalaa digal nga nekk bokk yaak sa morom feddli ko ci ay aaya rasulullah jàngale ko feddli ko ci ay hadis yow sa diine sa conscience moo la war a orienté jox lay instruction jox la ndigal ngay def li islam wax waaye léeg-léeg nga àgg ci amaana sa bakkan bii man la wala ngay diglu sàmbaak dem ba ci sa bokk yi su boobaa kon borom xel yi ñoom nañ jug boog jàppale da ndax nga jàll boog jéem a régler problème bi kooku mooy fa aslihu bayna axawaykum ku sa conscience sa gëm-gëmu bopp bii si digg ak sa borom munta orienté foofu ba nga def li mu wax kon nag na jullit ñi ñoom jug fa aslihu bayna axawaykum jug ngir defar lu yàqu fen li muy rëy rëy Sëriñ Tuubaa day wax ca Jawhar Nafis di wax ne jaam bi saa bu fenee fen yi mooy yëg dañu rox ñu roxi ne janax ju gaaw dem ba fekk yàlla ca juróom-ñaari arash juróom-ñaari asamaan fekk fa yàlla présenté wu ne ko man diwoo ma fen baaxut de mooy kalaami ji borom bi ko fen man diwoo ma fen kii moo bëgg musiba waaye daa bon moo tax ba mu des kuy defaru bokk kooku fenut man qaala xayran wala ma xayran dugg ci bokk guy yàqu mu di ca wax donte wax na lu amut waaye mën na apaiser tension yi ba gaa yi delsi baax na ak li fen di rëy rëy rasulullah dafa jàngal saxaaba yi leen jàngal ba mu yàgg mu jaar leen fu jan ala adullukum ala afdali min alsadaqa min alsalati walsiyaami walsadaqa qaalu bala ya rasulallah قال إصلاح ذات البين إصلاح ذات البين فإفساد ذات البين هي الحالقة لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين رسول الله دفن الصحابي ndax duma leen tegtal loo xam ne déglu leen baax xadis bi ak yëf yi fi mu toll ndax duma leen tegtal loo xam ne moo gën moo ëpp daraja ci julli ak woor ak saraxe nel azaka ba la soobee lu ëpp daraja fa yàlla lu fa ëpp daraja julli ak koor ak sarxe saxaaba yi nga xam ne ñoom ay taxankati yiw lañu ay rëbbkatu tuyaaba lañu rasulullah fu mas a joxoon ñu yër ko defe ne aw raba nga fa ndax duma leen tegtal lu ëpp daraja fa yàlla julli ak koor ak azaka ñu àddoonoo ne ko balaa ya rasulullah ak kay moo leen islaaxu zaatil bayn diggante bu yàqu ngeen fexe ba defar ko mu ëpp daraja fa yàlla julli ak koor ak azaka dana la xaw a jaaxal waaye mu teg ci ne ndax lan mu ne yàq ak bokk guñ defarut day wat teg ci ne ci leeral ne waxuma wat karaw de boon wat karaw mu simple ndax karaw boo watee mu dikkaat waaye taxliqu diin day wat diine bu fa newut ndax da nga julli ci da nga woor bu ñu bàyyee bokk gi rasulullah ne day wat diine ji waaw dama ne diine ji buñ ko watee ndax julli dina fa nekk ndax koor dina fa nekk ndax azaka dina fa nekk kon lii tax yii nekk fa moo gën yi defar ak bokk kon ni mooy tax nit ñi mën a julli ndax mooy tax diine ne fa kenn wattu ko mooy tax nit ñi mën a woor mooy tax nit ñi mën a joxe azaka ak bokk ko yàq ba suñ borom jéppi leen ndax diine jóge na fa foofa julli néewu fa guy musal kenn koor néewu fa azaka néewatu fa te loola mooy jàmm mag ñi dañ naan jàmm ci la lépp xaj nañ dëgg de jàmm mooy taxa dem jàkk mooy tala dem jàkk jàmm mooy taxa tala julli sax laa wax
jàmm mooy tax a tala woor mooy tax nga tala génne azaka mooy tax nga tala dem Makka kon lu yëngu lu ne da ko yëngal ko ëpp doole kon jàmm ci boppam yërmande ci boppam ak bokk gu dal ci boppam day jiitu ba doppi mën a tawu diine ne fa kon rasulullahi réel na ak bokk lool réel na it defar ko lool ak bokk nag daa bokk ci lu koy yàq lu ma tawattandiku la bokk na ci reetaane laa yasxar qawmun min qawmin bu kenn ree kenn da ko wax góor ñi wax ko jigéen ñi yàlla moo xam jaamam yi moo xam seeni feebar ku ne xam ne reetaane moom ci jigéen ñi la bari nag reetaane famp say bëñ ba mu weex nga waaj nag fas yéenee reetaane fas yéenee saboote ay façon la de léegi nga di ko xoole sa catu bët bii kooku reetaane la at na ko xool ni ko jàkk sax da nga koy piis rek reetaane la ndax reetaane dafa am esprit bu ni ci nit ki boo waxoon sànq xeetu rëy mi ngi ci moom rëy yëg sa rëy xeetu woru xeetu xeeb keneen nga di ko xoolee catu bët léegi booy wax ak moom da ngay ngiing doo ubbi sax sa gémmiñ gi kooku reetaane la xeebaate la léegi boo koy nuyu da nga koy sànni sa cat ci baaraam bi doo ko jox si loxo sax ba mu àgg kooku reetaane la te borom bi nee na yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm rasulullahi bay woote gàmmo di waxtaanee jaar-jaaram laa yasxar qawmu min qawmin bu kenn ree kenn teg leen ko ci suuf bu ko ree ngir ne bind bi ko yàlla bind laagoom bi bu ko ree ngir ne ñuulaayam bi bu ko ree ngir ne gàttaay bi bu ko ree ngir ne ñàkkam gi bu ko ree ngir ne njabootam gi bu ko ree ngir ne waruwaayam bi bu ko ree ngir ne dëkkukaayam bi bu ko reetaan ci dara te addina wóorut de in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruun nooxin day ba mu woowee gaaña ñenn ñu néew nangu koo gëm ñenn ñee weddi ko mu xëy soppi ko menuisier di defar gaal xëy nekk menuisier di daaj gaal gaa yi romb ko di ko reetaan mu ne leen bu gën ree tey bu ëllëgee da ngeen jooy de nun ñu ree nun waaye ba gaal ga matee bam ne irkabu fiiha bismillahi mujraha wa mursaha keroog ba gaal ga noppee ba ñë ko gëm wuy si yéeg ca gaal ga mboolem ku fa des danga lab kon amaana jëmm ju ree jëmm tey jii bu ëllëgee kooko féete ko kaw àdduna dund gi lépp a ngi fi jëmm ji di ree jëmm ji ñu dem tuuti kii féete kaw famille bii di ree bii dem tuuti famille bii féete kaw gis nañ ko fi dëkk bii di ree bii dem tuuti dëkk bii féete kaw gis nañ ko fi communauté bii mbooloo mii di ree mbooloo mi dem tuuti mbooloo mi féete kaw lépp gis nañ ko fi kon reetaane wóorut mbokk yi alquran yi nag bu ko góor def te bu ko jigéen def bu ko góor def bu ko jigéen def nañ ko bàyyi xel bu baax nañ ko bàyyi xel bu baax te ñu bàyyi xel ne gënante bu ñu ko xamoon koo gën sañ ko ree waaye gënante kenn xamu ko ndax gannaaw nga xam ne yow ab reetaankat nitu zahir la li mu gis ci sa kaw moo ko tax di ree te liy tax nit a gën tax nit a tedd am wàccuwaay fa yàlla néewul ci kaw jëmm ci ba nga koy gis inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum wa innama yanzuru ala qulubikum wa amalikum rasulullahi nee na suñ borom xoolul bitib nit ki xoolul jëmm ji lim solo jesnes beeg dàllam yeeg montram beeg weeram yu jekk yeeg déedéet xoolut loolu xoolut it am yi ngay dox di wane wata yeeg kër yeeg yooyu xoolu ko
waaye day xool xol yi ak jëf yi te foofa fii nga xam ne mën a goo faa xool yow wattul di reetaan kenn wala nga def yàggan kenn kon fokk ñu doon ay jaam yoo xam ne dañuy nangoo tolloo te moytandi ko reetaane façon bu mu mën a doon nag ci façon reetaande yi nañ ko wattandi ko bu baax wóorut ibnu abbas day radiallahu anhu nga xam ne mooy fóoree xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii boroom xam-xam bu rëy bi ci saxaaba yi bis dafa def benn acte benn geste yeelam yi daldi yërëm yi wogosu yeelam yi feeñ mu doon ku yeel yu sew ñenn ñi teqat ree ndax yeeli ibn abbas yi rasulullahi daldi jóg ne atadxakuuna min diqati saaqay atadxakuuna min diqati saaqay walladi nafsi bi yadi lahuma asqalu fi lmisan min jabali uxud ndax dëggeen di ree yeelam yu sew yi giñ naa ci yàlla bi nga xam ne moo yor sama bakkan ne yeelam yu sew yi moo gën a diis ci balance buñ koy peese moo gën a diis montagne Uhud nga xam ne junniy ton lay peese Rasulullahi nee na borom yeel yu sew yooyu moo gën a diis bisu peese ba ci jabalu Uhud montagne Uhud xoolal zahir ni mu wuteeg baatin di nga Sëriñ Tuubaa léppam soo ko masaan boole mëtul 70 kilos daan wax naa saa loxo si tuuti si bu ëllëgee ci la leen di lijjantee kon zahir du baatin nan mooy tandi ko ree kenn xamutu ko mujj reetaan baaxu da yàqu bokk koo xas ba ree ba kekk ko ba mu yëg ko ngir xeebe ko dara ñàkk nga ko nañ ko moytu bu baax bokk yi te ëllëg it ree dana am de fal yawma alladina amanu min alkuffaari yadxakuun bis gi ñëw boo xam ne ñañ doon reetaan di leen xeeb la ñu nekk ak nañu mel ak ya ñuy doxaleeg bu ëllëgee ñoom ñooy féetewoo ree ja ñi doon ree daañu jooy ñoom kon nañ moytandiku reetante wala talmizu anfusakum kooku mooy yàq der kooku mooy yàq der lëmzi ci baatu arab mooy jam nit cuut ko nit ki bu ko jam ci deram nit ki bul yàqub deram ci dara déedéet te kat nañ bàyyi xel bokk yi ne jam-jamu paaka wala jësi wala lu am ñaw ka li muy diis jam nit ci asaw làmmiñ ba mu dégg ko moo ko yées waykat yi wax naan jiraaxaatu lisaami di jiraaxaatu sinaani laha iltiaamu wa maa yaltaim maa jaraxa lisaanu soo fa bee ngànnaay jam ci nit mën naa wér ba raaf waaye sa làmmiñ lu mu jam ba mu tàbbi ca nopp ba dem ca xol ba dootu raaf kon bu leen yàq derut nit di ca teg loo xam ne lu koy jam la lu koy gàkkal la lu koy ayibal la lu koy suufeel la nañ ko moytu da yàqu bokk wala tanaabazu bil alqaab ci xeetu reetaan yi la bokk mooy nit ki di ko tudde lu bëggut bu fekkee bëggul nga ne ko njoogaan gi bu ko wax bu bëggul nga ne ko cëkkal maan bi cëkkal bi bu ko wax bu ko wax bàyyi sikkim bi nga bëgg koo dégg bu ko ne yow bokkaalekat bi bu ko wax bu ko ne dund ko ci biddaa bi bu ko ne yaa ngi fanaan ci lu xaraam yaa ngi doon gàmm yaa ngi fanaan ci lu xaraam bu ko wax gàmmukat yi te jublu ci rek defkatu biddaa yi déet ñu sàmm bokk gi nit ki lu bëggut a dégg bu ko wax bu ko tuddee alquran moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñuy gàmmool moo ñu ko jàngal jële ko ca jikkoom yu rafet ya jële ko ca yërmandeem di nga xam ne mooy tax aw askan dund ci yërmande dund ci jàmm ñaaw njort
ya ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azann inna ba'da zanni ismun la borom bi wax yéen ñi nga xam ne gëm ngeen wattu leen njort ndax kat am na ci njort loo xam ne am na njort yoo xam ne bakkaar képp la am na ci njort loo xam ne bakkaar képp la rasulullah dana wax ne iyaakum wa suu zann iyaakum wa zann fa inna zanna akdabul xadis wattu leen njort ndax njortu kat mooy waxtaan wi nga xam ne moo gën a bari fen wax ji gën a bari fen mooy njort ndax njortu ay mbir la yoo jàpp te amaana fa nga ko tabax leerut kon dara du ci dëgg rasulullah ne kon wattu leen njort jullit cosaan li mooy insaanu bariun xatta tasbuta idaanatu nit ki balaa nga koo àtte siige ko am foo ko féetale topp ko ba xam ne foofu la féete ba gis ay preuve topp ko ba gis ay preuve nga doo koy féetale fenn waaye toppoo ko amoo benn preuve nga xëy rek féetale ko fenn kooku lu ëpp a def la ba koy damay wax ni ki xëy fajar teel mu topp sedd bi jàpp ba set jublu penku julli fajar jàng alquran tudd yàlla jéggulu juróom-ñaar fukki yoon tisbaar jot mu def noonu takkusaan jot mu def noonu timis jot mu def noonu mu tasee yow gee nga ne ko yow da ngay bokkaale yàlla waaw kii ba mu jógee ci sedd ba bàyyi fa nelaw ya di jàpp ana ko tax di jàpp nee na yàllaa ko tax jàpp boo ko laajee mu ne yàlla ba ngay julli waxtu yooyee sa morom yee nelaw lu taxoon ngay julli ana lu taxoon nga ne ko yàlla mu yow tisbaar ji nga bàyyi sa yitte dem jàpp julli ko ngir lu tax yàlla nga def ko tisbaar takkusaan waaw yàlla ma jublu mi jublu ci yooyu yëpp tase ak yow nga dégg ma barke sëñ Tuubaa yàlla na ko sëñ bi yéwénal nga baase ca benn baat boobu ne ko yow kaafir nga ne ko yow mushrik nga da ngay bokkaale yàlla benn baat nga dikku ci moom mu ne barke sëñ Tuubaa war ko wala barke Maodo barke El Hadji Malick wala yàlla na ko sëñ bi yéwénal nga jàpp baatam boobu wacc njàppum subaam ma wacc julleem ga wacc alxuraanam ja wacc njéggaloom ga lépp nga wacc ko considéré woo ko jàpp ci benn bi ne ko yow day biddaakat nga yow mii day aji bokkaale nga bokk lii fu mu tege allahu akbar baraana loo jàppe waaye fekk di wallaay sa bakkan rek la wa illaa la nga ko mën a jàppe lu ëpp lii fuufa nga fa te gën a leer kon nañ wattu ñaaw njortu wala tajassasu l'islam dafa maandu te bëgg yëf yi calme te bëgg jullit ñi ànd yi bëgg yëf yi dal ñu am mujtamaul rahma mujtama boo xam day dund yërmande te ak déggoo moo ñu koy may gis nga tajas fuqaha yi ñi nga xam ne dañoo garaaw fuqaha ñu doy war lañu ñoom suñu Ablaye mii dañuy topp nit ki di càmbar ay mbiram waaye ak li ñuy mën a dugg ci ruqi nit ki tajassus mooy di ko lu ñitu dañ naan nit ñi lu nu nekk di ko def ci loo xam ne amaanab safaan la waaye di ko nëbb feeñe luñ ko manifesté wuñ ko ci genn anam bëgguñ ko digal la ko mooy maandul ci loolu bu ko lu ñitu groupe buy def lu ñuy aaye waaye bëgguñ ko gis bëgguñ ko dégg manifesté wuñ ko ci genn anam manifesté nëbb ko di ko def ci seen biir bu ko topp yow di ko lu ñitu ndax gis nga rasulullah ni ma waxoon ne fa man nuuqisha uzziba la waxoon ku ñu càmbar say mbir duma la muy fii fi àddina ak fee ca alaxira ana kan moo mën a seede ne taxaw gim taxaw ci kanamu yàlla boromam léppam set na ku ñu xamal ak ku ñu xamalul moo fi nekk tax Sëriñ Tuubaa di gën a bis am na mbokk mu ko ne ay mbàkke nit ñi ñoo ko laa bëgg nit ñi ñoo ko laa bëgg mu ne yow sama borom dafa leen a dañuy wumpale samay mbir
maanaam dañu wumpale samay mbir jubluwul ne dafa am ayib yu ñuy wumpale déedéet daf ñu bëgg a jàngal ne nit ci boppam du considéré mukk ne moom mii ko set la ku wóor la set wecc Abil Haysam secrétaire la woon ci benn gouverneur bu ñu wax Uqbatu bnu Amir Abul Haysam dafa ñëw ci Uqba gouverneur bi ne ko man day sama dëkkandoo yi dañu naan sangara damay woo police mu ñëw jàpp leen moom Abul Haysam le secrétaire moo ko wax gouverneur Uqba ne ko déedéet bul woo police yow kay waar leen te xupp leen mu ne ko déedéet tere naa leen ñu tëdd damay woyi police mu ne ko way xàkk laa tadauhum rikk bu leen woo ndax rasulullahi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam inni sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man satara awratan fa kaannama staxya mawudatan fi qabriha rasulullahi dafa wax ne ku fekk awra mooy nit di nëbb rek nit di nëbb bañ ko gis bañ ko xam mu ne ko rasulullahi dafa wax ne ku suturaal awra danga mel ne guddi gu jigéen gu ñu doon suul nga ñëw xettali ko ba mu dund arab yi am na jamono daa nañ suul gone gu jigéen ngir bañ doom bu jigéen mu ne ko nag ku fekk awra nga suturaal ko mel na ne ku fekk gone gu jigéen gu ñuy suul nga dundal ko nga xettali ko ba mu dund ibnu umar nee na radiallahu anhu nee na bis rasulullahi dafa ñëw yii ci kaw minbar bi yëkkati kàddoom wax ci kaw ne yaa ma'shara man aslama bi lisaanihi wa lam yafdi al-iimaanu ila qalbi laa tu'zu al-muslimiin wa laa tattabi'u awraatihim fa inna man yattabi'u awrata axiihi al-muslim yattabi'u Allahu awratahu wa man yattabi'u Allahu awratahu yafdaxu walaw fi jawfi raxli rasulullah yéeg ci kaw minbar bi wax ci kaw xaatu ñëpp yi dégg mu ne yéen ñi nga xam da ngeen a gëm ci seen làmmiñ te ngëm gi duggul seen xol déglu leen ma dama ne bu leen lor bàyyi leen jullit ñi ngeen di lor bu leen topp awraw jullit ci di ko gëstoo ko lu ñitu na ngeen xam ne ku lu ñitu awraw sa mbokkum jullit yàlla dina topp sa awra lu ñitu ko te suñ borom comme topp sa awra danga la teg gàcce doon tëj sa biiri bagaas yàq ñoom képp sa borom dana la fekk teg la gàcce kon mbokk yi ne waxtu wi agsi na noonu kon loolu lañ doon jàngale di ko fàttali ba tare mu tere ba tey jëw sax lay àggalee rasulullah dafa alquran dafa wax ne a yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan jëw moom dafa rëy ngeen baal ma ci tur bi li ñuy wax dëmm man dama naan mooy ab jëwkat ndax alxuraan loolu la wax ndax dafa ne ndax bëgg nga yow mii jëw ndax bëgg nga lekk sa mbokkum sa yàpp mbokk sa mbokk mu faatu nga lekk ndawal ga ndax bëgg nga ko kon kii jëw moom la tudde koy lekk yàpp mbokkam xoolal lekk yàpp nit ci boppam kenn bëgg ko nit ku mën a doon rawatina muy sa mbokk rawatina mu médd faf lépp la boole foofu a yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu kon wattaqullah kenn ci yéen bëgg ko kon jëw a ngi foofu noonu la ko suñ borom jàppe foofu la ko teg da ko teg ne lekk sa mbokkum jullit sa mbokkum nit day yàq dund gi kon mbokk yi lii ay tomb la yoo xam ne jële nañ ko ci alquran di risalatu rahma jële ko ci sara ak leeralu rasulu rahma yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci ñun te mooy rahma ñeel bindi fi yépp kon yal na yàlla taas ñu ci barke guddi gi yal na yàlla taas ñu ci leer gi barke bi yi wéeg nga ne lim ciy wàcce yàlla na ñu dal te am nañ ci yaakaar ndax ñu ngi ci gannaaw yilimaan ju sell jëf alhamdulilah man lépp def ngeen ko
ni ma ko waxee ci bernde yi seen dara manqué wut naka noonu ci liggéey bi ci jaamu yàlla gi seen dara manqué wul yàlla suñu borom may nu fekke ko ay at te gën a wér te gën a man te gën a tal te lépp ñu ànd ko suñ kilifa mu gën a wér te gën a man te gën a tal maa ngi jégg lu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo yàlla na suñu borom may ñu dégg ak topp suñu borom defal ñu tono ci waxtaan wi ci barke Cheikhul Khadim barke Serigne Mor Diop gannaaw mbir yu sell yu rafet yu jekk yooyu noonu dañuy teewlu rek jëwrin ji nga xamante ni moom la Serigne bi daanaka dénk liggéey bi yëpp muy taawam di imaamu jumaa Taysiroul Assir nga xamante ni samedi bu ne ay xutbaam dinañ ko jàllale ci chaîne bi Serigne Ahmadul Khayri Diop moom la ñu fas yéene teewlu mu jàng Taysir bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee mboolem kaamil yi nga xamante ni ak diiwaan yi nga xamante ni maanaam amaloon nañ ko di ko jàngal ngir waajalee ko bis bu sell bi di mawlidun nabi kon nag ñu ànd teewlu Serigne Ahmadou ci Taysir bi su ndoppee ñaanal mbooloo mi incha allahu ñu di leen di jox dig daje dëwën incha allahu ci mawlud daara Taysiroul Assir bu Serigne Mor Diop di ñaanal Serigne bi mu yàgg fi lool taalibe yi tamit suñ borom defal leen xéewal gu yaatu zahiran wa batinan suñ borom yokk leen bu baax a baax barke Cheikhul Khadim ñu ngi leen di béggewaat yéen ñi nga xamante ni yéenay topp seen chaîne Nour TV noonu nañuy ànd ak yéen teewlu Taysir bi Serigne Ahmadou jàngal nu ko ñu ñaan yàlla suñ borom defar mbir yëpp barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. ànd ak ay turi yàlla lépp rek ngir toroxlu ci kanamu borom bi ak ñaan ko mu fajal ñu suñu aaju fajal ñu suñuy yitte defal ñu jàmm def jàmm ci réew mi def jàmm ci njaboot gi di ñaan suñu borom fekkewaat ko ay déwén yu bari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر خيره صل وسلم ولتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واشكرته المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبدء يا من قبلت بسماك بدء يا الله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون ضير خيره صل وسلم ولتبارك شرمت أبدا على الذي تقديمه منك بدا وهو الذي سميت بالبهاء والآل والصحب بلا انتهاء وكن معيذني بحق العزبلة وانشر علينا بركات البسملة وصل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم وهو الذي سماته مضيء والآل والصحب ومن يضيء وانشر علي بركات الفاتحة واجعل قلامي خير باب فاتحة وصل يا رحيم ولتسلما على الذي به كشفت الظلماء وهو الذي سميت بالضياء والآل والصحب ذوي الحياء وانشر علي بركات البقرة يا من يوجه لغير سقرة وغيرها من كل باب النار والخزي والخسران والسنار وصل يا ملك ولتسلمي على الذي بشرته بقلم وهو الذي سميته بالملجأ والآل والأصحاب واشكر لجئي وانشر علي بركات آل عمران في الحال وفي المآل بغير آفة وغير كدر يا ذا القضاء والورى والقدر وصل يا قدوس بالتسليم على النبي مدينة العلوم
وهو الذي سميت بالشفاء والآل والصحب ذوي الوفاء وليهب بسورة النساء كونك لي في الصبح والمساء وبركات الليل والنهار بلا تغرر ولا انتهار وعصمة من الأذى ولتشكر هذا النظام ولتنور فكري وصل يا سلام ولتسلم على الذي به فككت ولمي وهو المسمى صاحب الرداء والآل والصحب المزيل الدائم وانصر علي بركات المائدة واجعل حياتي يا شكور فائدة وصل يا مؤمن بالتسليم على نبي الله ذي التعليم وهو المسمى صاحب اللواء والآل والصحب على استواء وليهب بسورة الأنعام كونك لي بالجود والإنعام وصل بالتسليم يا مهيمن على الذي بعد الدعاء يهيمن وهو زعيم الأنبياء أي رئيس جميعهم وهم معا رؤوس وآله وصحبه والمؤمنين والمؤمنات يا حبيب المذعنين وليخلد مننا الأشراف وغيرهم بسورة الأعراف واكتب لأفضل الورى المختار مني منن تدوم في استتار وصل يا عزيز ولتسلما على الذي فاق الكرام علما وهو خطيب الأنبياء والآل والصحب في الحال وفي المعالي وليهب بسورة الأنفال فتحا مبشرا بلا إقفال وصل يا جبار بالسلام على الذي فره أقلامي وهو خير الأنبياء أجمعين وآله وصحبه والتابعين وانصر علي بركات التوبة بلا أذن ولا عدا أو حوبة يا متكبر دواما صل مسلما على المحب الخل خاتم كل الأنبياء طراء والآل والصحب وقل للبراء وليهب بحق يونس المرام وليكن بلا أذن ولا انصرام وصل يا خالق ولتسلمي على حبيبك الخليل العلمي وهو نبي الأنبياء المقري والآل والأصحاب يا من يقري بلا تحرك ولا إجالة يا من بمكس قد محى مجالا وليهب بحق هود كلما منك أريد للجنان السلما وصل يا بارئ ولتسلما على الذي علمته فعلما وهو المليء وهو المبرأ من العيوب وهو المجرأ وآله وصحبه وليهب بحق يوسف المنى بلا رهب صل وسلم يا مصور على الذي به أتتنا الصور منك هو النور الذي لا يطفأ والآل والصحب وزد من يطفئ وليهب ليس يحصيه سواك من ضرر وجع هواي في هواك آمين يا مبدئ يا معيد يا من به منه له نعود يا من له كتابتي توجهت وخدمتي لديك قبل النويات صل وسلم سرمدا على الأمين سيدنا محمد ملا يمين وآله وصحبه وهب لي به صلاح الصالحين قبلي وجعل تواليفي إلى الله أحب من غيرها يا خير مالك يحب واجعل تواليفي إلى الله أحب من غيرها يا خير مالك يحب واشرح بها صدور من تعلموا شرحا به لا تعتريهم ظلم وصل يا محيي صلاة بسلام على الذي جاء بأحسن كلام سيدنا محمد والآل والصحب في الهال وفي المآل بحرمة الحشر وحق الامتحان والصف والجمعة دابا حيث حام وصل يا حي الذي ليس يموت على الذي بشرني به المميت سيدنا محمد وسلمي في الآل والصحب وكل مسلم وبالمنافقون والتغابن وجيء أذن غير ما لنا بني ولتكفنا جوالب النفاق وهب لنا الرضا مع الوفاق يا حي يا قيوم صل أبدا وسلما على الذي الفضل بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمآل بسورة الطلاق والتحريم زد النبي أرفع التكريم بسورة الملك وسورة القلم صل بتسليم على الهادي العلم سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمآل يا من كفيتني الأمور الشاقة صل بتسليم بحق الحق على النبي والرسول أحمدا والآل وصحبه عمري أحمدا يا قائدا لأحسن المخارج صل على ذي سورة المعارج سيدنا محمد مع السلام في الآل والأصحاب وقف الملام بحق نوح وبحق الجن صل بتسليم على ذي المن سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واحد يا صمد أنت الواجد قادر مقتدر أنت الماجد صل على المزمل المدثر بحرمة المزمل المدثر
وسلما عليه في الآل وفي أصحابه في الحادثة وما يفي وتكفنا قبل انتهاء الملام وسيئ الأعمال ربي والكلام صلاة ربنا العلي المقدم مع سلامه على المقدم سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال وفي المآل أول يا آخر يا مؤخر كونك لي بلا أذن أدخر سل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه في الحال وفي المحال يا مقيم الحال ظاهر يا باطن صل أبدا وسلما على الذي الفضل بدا سيدنا محمد والآل والصحب في الآل وفي المآل بسورة القيامة المعظمة وسورة الإنسان ذات العظمة والمرسلات وبحق النبأ والنازعات وفؤاد النبي يا من لغير الدر كفى وحبس صل بتسليم بحرمة عبس على النبي المنتقى المطهر محمد خير الورى المطهر وقل له بسورة التكوير والانفتاح زائد التنوير في آله وصحبه ولتغنني عن بدع بك ومحيي السنن يا بر يا تواب أنت الوالي والمتعالي المصلح الأحوال صل بتسليم على خير الورى يا من به قلب سواه نورا وآله وصحبه وقل له بسورة المطففين سوله وهب له بالانشقاق والبروج وسورة الطارق ما فاق العروج قبل القيامة وسن كتابا يا واهبا وهب للكتاب بسورة الأعلى وحق الغاشية صل صلاة لا تزال نامية مع سلام دائم مبشر على النبي المنتقى المبشر سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وتكفني يا رب ما لم ترض لي قبل انتهاء بالنبي المفضل بسورة الفجر وسورة البلد والشمس والليل وحرمة البلد صل على سيدنا محمد وآله وصحبه يا صمد يا من به انتهى لغير النقم إلى جنان الخلد يا منتقم صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه وبالضحى بيجددا منهجه منتدها وآله وصحبه وبالضحى بيجددا منهجه مقتدها بالشرح والتين وسورة العلق صل على فاته ما قبل انقلق سيدنا محمد وسلم والآل والأصحاب وعصم قلم عفو يا رؤوف صل أبدا وسلم على الذي السبق بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل بسورة القدر وحق البينة صل على نبي علاه بينا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا مالك الملك بحق الزلزلة صل على من لي قال النزلا بلا تزلزل ولا جور ولا ظلم وقد كفيتني تقولا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا ربي ذا الجلال والإكرام صل بتسليم وباحترام على النبي في المزايا أحمدا والآل والصحب وذا السعي أحمدا بالعاديات وبحق القارعة صل على ذي السبق والمسارعة سيدنا محمد يا مقسط والآل والصحب الذين أقسطوا جامع يا غني أنت المغني صل بتسليم على المستغني بك بآله وصحبه الكرام وخذ له بالنظم ذا خير مرام وبالتكاثر وحق العصر صل على من جئت لي بالنصر به بغير آفة ولا كدر وصل من عليه مجري القدر بآله وصحبه يا مانع يا خير من أرضاه عبد صانع يا من له اسم فاعل من الضرر وقد كفيتني أذاه والغرر صل بتسليم بحق الهمزة يا من كفانيها واللفظ اللمزة على النبي محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا معطي النور بلا أفول صل بتسليم بحق الفيل على النبي والرسول أحمدا والآل والصحب وعمري أحمدا بحق ما أنزلت في قريش من سورة صل على القريش سيدنا محمد وسلما والآل والصحب وكل سلما من كل ما يسوء أو يضر رحمن يا رحيم أنت البر يا نور يا نافع أنت الهادي يا منهيا من قبل زي جهادي صل بتسليما على خير الورى والآل والصحب وكل نورا وليهب في كل شيء نفعا مع هداك والتهب للرفعا يا ربنا بسورة الماعون وجه لغير ضرر الملعون يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمن الحياة وأجور كسر يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمن الحياة وأجور كسر يا ربنا وجه لغير الكافرين بلا مضرة بحق الكافرون وارث يا بديع أنت الباقي لك الأراضي السبع كالطباق صل بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه واجعل حروف ذا النظم للخيرات من خير الظروف واجعل به ذا النظم كالخيرات
جميعها يا مبقي الميرات بسورة النصر وتربت كفءا أفئدة الحساد والأكفاء إلى سوى النحو وبالإخلاص جلي إلى الجنات بالإخلاص رشيد يا صبور صل بسلام على الذي فا بأحسن كلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الهال والمآل ولتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس الأذى يا من خلق واكتب له صلى الله عليه بسلام في آله وصحبه الباقي السلام بكل حرف من تلك الحروف بشارة ينمو بها معروف بكل حرف من تلك الحروف بشارة ينمو بها معروف بكل حرف من تلك الحروف بشارة ينمو بها معروف سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di ziare bu baax. ñu ngi leen di ziare bu baax. di leen ndokkeel ci guddi gi. di leen ndokkeel ci guddi gi. di leen jotal nuyoo sëñ Mor. di leen jotal it nuyoo sëriñ Mor. sëñ baa ngi leen di sant bu baax. sëriñ baa ngi leen di sant bu baax. di leen gërëm bu baax. di leen gërëm it bu baax. te di leen ñaanal yàlla. te di leen ñaanal yàlla. yal na yàlla nangu seeni jëf. yal na yàlla nangu seeni jëf. seen jëf yiw yal na ko yàlla nangu. seen jëf yiw yal na ko yàlla nangu. jëfi safaan yal na ko yàlla jéggale. jëfi safaan yal na ko yàlla jéggal. jëf yi ngeen jëf. jëf yi ngeen jëf. te yàlla rek tax ngeen jëf ko. te yàlla rek tax ngeen jëf ko. ak rasulullahi. ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. jëf yooyu. jëf yooyu. yal na ko yàlla fay. yal na ko yàlla fay. lu ci manqué. lu ci manqué. yal na ko yàlla mottali. yal na ko yàlla mottali. sëriñ baa ngi sant ñëpp. sëriñ baa ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di gërëm ñëpp. góor ñi. góor ñi. sëriñ bi gërëm na leen lool. sëriñ bi gërëm na leen lool. ñi doon def mawlud bi. ñi doon def mawlud bi. sëriñ bi gërëm na leen lool. sëriñ bi gërëm na leen lool. ñi féete woon ci xeewal yi. ñi féete woon ci xéewal yi. nga xam ne ñaari fan. nga xamee ni ñaari fan. ñetti fan. ñetti fan. ñu ngi fi taxaw. ñi ngi fi taxaw. ngir yéwénal bis bi. ngir yéwénal bis bi. ngir yéwénal guddi gi. ngir yéwénal guddi gi. sëriñ bi gërëm na leen yéen ñëpp. sëriñ bi gërëm na leen yéen ñëpp. daayira xale yu góor yu mag yi. daayira xale yu góor yi yu mag ñi. daayira góor ñi. daayira góor ñi. daayira jigéen ñi. daayira jigéen ñi. mag ñi ak ndaw ñi. mag ñi ak ndaw ñi. yéen ñëpp. yéen ñëpp. sëriñ bi gërëm na leen. sëriñ bi gërëm na leen. dëkkandoo yi. dëkkandoo yi. xarit yi. xarit yi. bokki taalibe yi. bokki taalibe yi. yéen ñëpp. yéen ñëpp. sëriñ bi gërëm na leen. sëriñ bi gërëm na leen. ñu ngi leen di ñaanal. ñu ngi leen di ñaanal. yàlla. yàlla fay leen. fay leen. yàlla suturaal leen. yàlla suturaal leen. yàlla defal leen wér. yàlla defal leen wér. yàlla defal leen barke. yàlla defal leen barke. te yàlla yaral leen njaboot gi. te it yàlla yaral leen njaboot gi. te jubal leen. te jubal leen. sëñ Moustapha. Serigne Moustapha. sëriñ baa ngi lay sant bu baax. Serigne baa ngi lay sant bu baax. ci taxawaay bi. ci taxawaay bi. sëriñ Manta. Serigne Manta. mi doon jàng barsan bi. mi doon jàng barsan bi. sëriñ baa ngi koy gërëm bu baax. Serigne baa ngi lay gërëm bu baax. kuréelu mawlud bi. kuréelu mawlud bi. ka ca gën a mage. ka ca gën a mage. ba ca gën a gëj maanaam ka ca gën a ndawe. ba ca ka ca gën a ndawe. sëriñ baa ngi leen di sant. Serigne baa ngi leen di sant. di leen gërëm. di leen gërëm. te di leen ñaanal bu te baax. di leen ñaanal bu baax. ndax dëkk bi yaatu na. ndax dëkk bi yaatu na. réew mi yaatu na. réew mi yaatu na. ngeen bàyyi yëpp. ngeen bàyyi yëpp. ñëw tànn barab bi. ñëw tànn barab bii. di ko fi defe si. di ko fi defe si. loolu. loolu. ak mbaax la. ak mbaax la. loolu. loolu. ak bëgg la. ak bëgg la. goo xam ne. goo xam ni kenn du ko sikki sàkk. kenn du ko sikk sàkk. kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom. kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom. barkeel seen dund. barkeel seen dund. suñu borom may leen ay wërsëg. suñu borom may leen ay wërsëg. bu ngeen mën a wéyal liggéey bi. bu ngeen mën a wéyal liggéey bi. ndax liggéey bi am na solo. ndax liggéey bi am na solo. ñi taxaw woon liggéey bi ñëpp daal. ñi taxawoon liggéey bi ñëpp daal. sëriñ bi gërëm na leen. sëriñ bi gërëm na leen. sant na leen bu baax. sant na leen bu baax. ah nii rek la nag. nii rek la.
bu waxtu jotee. su waxtu wi jotee. kenn ku nekk. jóg. ba jëf ji weesu. ba jëf ji weesu. ba liggéey bi weesu. ba liggéey bi weesu. kenn ku nekk delluwaat ci ay yitte. kenn ku ne delluwaat ci yitte ya. di ñaan suñu borom. di ñaan yàlla suñu borom. fekk ay déwén yu bari. fekk ay déwén yu bari. ànd ak tal. ànd ak tal. ànd ak wér. ànd ak wér. ak wérle. ak wérle. ak wërsëg bu yaatu. ak wërsëg bu yaatu. ñu bàyyi xel na nag nun. ñu bàyyi xel na nag nun. ay jaami yàlla lañu. ay jaami yàlla lañu. jaamu yàlla. jaamu yàlla. li ko yàlla digal. li ko yàlla digal. na koy def. na koy def. li mu ko tere. lu mu ko tere. mu sori ko. mu sori ko. ki nga xam ne mooy suñu wasiila. ki nga xamee ni sii mooy suñu wasiila. di Serigne Touba. di Serigne Touba. ay ndigalam. ci ay ndigalam. nañ ci tënku bu baax. nanu ci tënku bu baax. ay tereem. ay tereem. nañ ko sori bu baax. nan ko sori bu baax. lu mu digle. li mu digle. nañ ko def. nanu ko def. lu mu ñu tere. lim nu tere. nañ ko bàyyi. nanu ko bàyyi. ki nga xam ne moo ko fi toogal di Serigne Mountakha Al Bachir. ki nga xamee ni sii moo ko fi toogal di Serigne Mountakha Al Bachir. mi ngi wax ak ñun jamono ju ne. mi ngi wax ak ñun jamono ju ne. lim ñuy wax. lim ñuy wax. nañ ko déglu bu baax. nanu ko déglu bu baax. dégloo ko xol. dégloo ko xol. dégloo ko xel. dégloo ko it xel. te fas yéene koo jëriñoo. te fas yéene koo jëriñoo. ndax ay waxam. ndax ay waxam. mooy waxu Serigne Touba rek. mooy waxu Serigne Touba rek. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla. xilaafaam gi. xilaafaam gi. yal na yàgg lool. yal na yàgg lool. yal na wér lool. yal na wér lool. naal yi mu naal. naal yi mu naal. sumb yi mu sumb. sumb yi mu sumb. ngir lislaam. ngir lislaam. yal na yëpp yàgg. yal na yëpp yëgg. ñu fekk lépp. ñu fekk lépp. yal na yàlla wàcce jàmm ci réew mi. yal na yàlla wàccee jàmm ci réew mi. yal na yàlla wàcce jàmm ci réew mi. yal na yàlla wàccee jàmm ci réew mi. yal na yàlla wàcce jàmm ci réew mi. yal na yàlla wàccee jàmm ci réew mi. xeetu musiba yi. xeeti musiba yi. xeeti balaa yi. xeeti balaa yi. yal na yàlla soril ñu lépp. yal na yàlla soril ñu lépp. ñi bàyyi ko fu sori ñëw fii. ñi bàyyi ko fu sori it ñëw fii. ñii Ndakaaru. ñii Ndakaaru. ñii Touba. ñii Touba. ñii Louga. ñii Louga. ñëpp ñu leen di sant. ñëpp sëriñ baa ngi leen di sant. di leen gërëm bu baax. di leen gërëm bu baax. wëllëre rek. wëllëre rek. moo tax. moo tax. ngeen di bàyyi ko fu sori. ngeen di bàyyi ko fu sori. di fi ñëw. di fi ñëw. waaye barab yi ñu mën a gàmmoo. waaye barab yéen mën a gàmmu. bari na lool. bari na lool. kon jërë ngeen jëf. kon jërë ngeen jëf. yal nañ fekk ay déwén yu bari. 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 te wér. te wér. sëñ Mor nag. sëñ Mor nag. dañ koy yokk di ko ñaanal yàlla. dañuy yokk di ko ñaanal yàlla. mu gën a wér. mu gën a wér. gën fee yàgg. gën fee yàgg. ñu di ko wétali ko. ñu di ko wéttali ko. ci suñu xol. ci suñu xol. ak suñu xel. ak suñu xel. ak suñu bët. ak suñu bët. ndax li mu naalal lislaam. ndax li mu naalal lislaam. ak li mu ko bëgg a liggéeyal. ak li mu ko bëgg a liggéeyal. bari na lool. bari na lool. waaye nag. waaye nag. yal na ci fekk lu bari. yal na ci fekk lu bari. kon mbokk yi. kon mbokk yi. foofu la ñu yemale kàddu yi. foofu la ñu yemale kàddu yi. ngeen baal ñu àq bu ngeen baax. baal ñu àq bu baax. ñu ngi baal àq ñëpp. ñu ngi baal àq ñëpp. wasalaamualeykum. wasalaamualeykum. wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Diop yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér. nangu leen ñaan. amiin yaa rabbal aalamiin. la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ya'tihi bismihi. ma sha Allah. amiin yàlla na nga fi yàgg lool Diop. yàlla bu la dara jot. amiin yaa rabbal aalamiin Diop. amiin jërëjëf Diop.